jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ñu fas yéene wéyal xibaar yi la di tàggat yaram bu àndee ak dogalu borom bi asalaamaaleykum. xibaar yi. Napoli lañ koy daal di ubbee moom mi nga xamante ni bii gonem gi di Jesper mi nga xamante ni bii ñii di Everton ñoo ko daal di teg seen ay gët jamono bii ñu wax ak yéen fas yéene ko daal di jël yóbbu ko foofee ca Angleterre mu daal di mën a doxal moom xale bi la di Jesper loolu yi nag waxtaan fa ngi daal di wéy di am ci diggante ñaari club yi la di Everton ak ñi di Napoli. Thomas Müller ci boppam moom daal jëloon na retraite internationale la daal di jëloon ci li nga xamante ni mooy wàllum football moom mii di Thomas Müller loolee nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Bayern ga muy dëkk wala Bayern ga muy football ak Allemagne ga mu dëkk tamit jotuñu ko woon a biral waaye wax na ne daal weekend bii des na ko daal di biral ni daal moom annoncé ko ba ñëpp xam ne moom kii di Thomas Müller tekki na li nga xamante ni moo di ay daalam ci international moom mi nga xam moo di Thomas Müller. kii nga xam moo David De Gea nekkan fi góol ci foofee ca Manchester United moom nag dafa daal di wax ni ndax fi ne nii ñuy wax ak yéen agent libre la amul benn club wax na ni daal moom bis bu toogee ay fan te gisut kenn club boo xamante ni si bu mag la fëgg ay buntam jéem koo daal di jënd day daal di bàyyi li nga xam moo di football moom mi nga xam moo di David De Gea loolu daal di wax moom nag bu gardien la boo xam bu xarañ la jaar ci club yu bëri bëri fi mu mujj mooy foofee ca Manchester United. li ñu yoroo moom kat joueur la boo xamante ni bii jamono bi yéen a ngi koy dégg fii di Real Madrid ñuy wax ñu leen ko daal di bëgg a moom mi nga xam moo li ñu yoroo moom sax daal dina joxe woon lii di kàddoom pour daal dem foofa ca Real Madrid waaye nag ñu gis ci maanaam soow mi dafa am yeneen loxo yuñ ca gis yu bokkut ak loxoy Real Madrid muy Manchester United ci boppam ñoo ca dugal seen loxo ci mbir mi la loolee sax tax ñoom ñu daal di teg lu ëpp 34 millions d'euros ñoom ñi nga xam ñoo di Manchester United pour bëgg koo jënd waaye nag Real Madrid ci boppam li mu leen xamal mooy lu ëpp 34 millions d'euros yooyu mënuñu ko ci li ñu yori kon li ñu yoroo kon la ñuy def daal mooy sippi seen loxo ci mbir moomale ndax kii di Manchester United indi na ak xaalisam bu bari pour bëgg a jël gone gi la kon ab xëccoo ci la daal di nekk waaye kii di leen yoro moom fa mu daal di joxe woon boppam mooy di foofee ca Real Madrid. Sadio Mané international sénégalais bi de moom nag démb ñu ngi koy tudd Salzbourg gi nga xam ne fa la daal di ñëkkoon jaar ci foofee ñu ngi ko doon tudd démb ci lii di ëttu xibaar yi waaye loolee daal ki nga xamante ne bii moo di ab agent génn na tey ji la daal di ci indi ay leeral nee na Sadio Mané demul tey demul suba te it waajul pour dem foofe nga xam moo di Salzbourg ak yeneen i club bàyyeegul daal fi nga xam moo di Al Nassr ndax ñi ngi ci saison bii ñu nekk nii di ko waaja pour football ak foofe nga xam moo di Al Nassr te déwén nit waxee su ko ndax déwén ña ngay waaj pour football ko ak kon loolee leen ci mën a nemmeeku mu ni ay rumeur la képp waaye du loo xamante ni bii lu Sadio Mané décidé gul daal jóge foofe nga xam moo di ci Al Nassr te ñoo ngi xool noonu daal di def ba footballaat fa beneen at boo xam ne den ko ànd ak ñii di waa Al Nassr loolee moo nekk suñu yitte waaye yitte ju tax ñu naan Sadio Mané dafa waaj pour jóge fa noonu loolee amul ay rumeur la ay wax la yoo xamante si daal dara daal du ci am. Aston Villa ñoom ñoo daal di bëgg ki nga xam moo di Amadou Onana bi nga xam nga fa ci Everton ñoom nag indi nañ lu toll ci juróom fukki millions ci livre sterling xaalisu Angleterre pour mën a jot ci ki nga xamante ni Amadou Onana mbokk yi li ma fi rusoon ci lu doon yëgle ba ci kanam ak yeneen bu ànd ak dogalu borom bi jaageen jëf